bu dëkk ba mel ni suul ak bëggëj dëgg la say rakk ñu ngi lay jaayal say mbokk ñu ngi lay taxaw waaye ñun sa kanam lañu miin maam sa kanam écran bi ñun sa kanam lañu miin sa kanam lañu xam man na xamu foo ne xëy na dangay jàpp wala dangaa dem voyage xëy na dangaa jàpp maa nga dem voyage waaye damaa foog ne guddi yii moom je pense que demoo voyage xëy na yaa ngi fi dama laa gisul nag maam dama laa gisul barki démb gisuma la démb te yaa waxoon barki waati démb yaa ñu waxoon ne suba incha allah rabbi di nga dëbb dëkk bi di nga live bi di nga jaay mi ah buñ la gisulee nag te nga miin nañu sa kanam saa yu ñu xëyee sa kanam nañuy toccami ko ngay wax say délire ñuy xàkkataay di reetaan di nekk sa live ah ngay wàccee suñu stress ak lépp kon buñ la gisulee jaadu nañu taas suñu direct rawatina bu ñu déggee kàddu yu ñu dégg ñu yëkki ko jox yóbbu ko sa jëkkër tuuma nag yàgg na ci àdduna sénégalais amul lu mu lekk waaye lu mu wax rek lay am wax am maam jéem nañ boor bu ne maam jéem nañ boor bu ne pour tegala ndëdd sërëx yàlla na déet saa yu ñu tegee lu la war a daaneel sunu borom yëkki war la ba ca kaw kon lu jëndi ragal géej juddoo ci ndox màggee ci ndox lu jëndi ragal géej maam Njaay sa jëkkër la ñuy wax bu nekkoon lu am la te gënuñu ñu jàpp déedéet du n'importe qui ba yondu dal ci kawam bu fekkoon na li ñuy wax dëgg la sa jëkkër bu fekkee ki ñuy wax moo ko tudd ki ñuy wax gi mu tudd jël jàpp nañ leen sa jëkkër du président de la république du ministre du PC du DGA ministre ak PC ak DGA sax bu defee lu mu warta def yoon rek ndiggam rawatina sa jëkkër bi mu doonul kenn lu dul nit ñi dañ koo xam dong kon bu fi defoon tey jii lañuy wax ne moo ko def bu fekkoon ne def na ko ñu tudd ñu demee ñu woole ñu dem yow noonu la sa jëkkër di demee waaye gàcce ngalaama maam gàcce ngalaama laf cet ndax boobu ba tey lu wax ji di rëy ay journaliste di génn di tuumaal sa jëkkër yàlla mu ngi lay setal ndax ba tey nag dégguñ ne sa jëkkër convoqué nañ ko te sa jëkkër nag bu fi defoon dara nag gënuñu ñi tëye dañu koy convoqué lu neex woo ko lu neex déglu ko ci lu neex bu defee ñu teg ko bërëb bu deful ñu bokk mu dem waaye yàlla setal na la maam dangaa war a génn maam dangaa war a génn maam dangaa war a live maam génnal jaay sa bagage yii xaw ma foo ne mais génnal jaay sa bagage yii te man nag maam nag wax dëgg yàlla yaa ngi may bëgg a tiital maam Njaay Savon yaa ngi may bëgg a tiital yaa ngi may bëgg a jaaxal maam mbaaru sama bukki bi dalaa màtt maam ni nga doone woon gaynde maam ni nga doone woon jàmbaar maam ni nga mënee dékku maam ni nga mënee gérer situation maam ni nga nangoo toog dëggal sa bopp ci réew mii maam yaa bëgg delluwaat ginnaaw nii maam yaa war a bëgg delluwaat ginnaaw nii dëgg la nag ku sumb tooy olof bee ko lépp xas nga tooy ba pare maam bu lay boo rek taxaw góorgóorlu bu la yeboo taxaw samp sa bopp dëggal sa bopp bu lay boo taxaw góorgóorlu boo nee dangay topp sénégalais yii maa ngay dégg waxu sénégalais yii maa ngay souffrir ci coowal sénégalais yii barki Seydina muy xam ne dañ la yóbbu retraite anticipée maay wax ak yow boo leen bëggee topp seeni wax maa nga bëgg a topp seeni plateau yu ñuy def maa nga bëgg a topp seeni tuuma sénégalais yi barki Seydina mu xam ne dinañ la yóbbu retraite anticipée ah maam lu fu metti nga jógee de yaa ñu ko ni tali de toppataleen live mu ngi bëggee maam fu metti nga jógee yaa ñu ko ni tali boo fi dof loo ngay jaay faiblesse di jaay ne dama sonn naan dangay souffrir ba sénégalais yi jële def laa daggat saam-saamee la
ba pare ne yóbbu la en retraite ñu ne déedéet ñu yóbbu la ba Finlande duñ la jëlal studio duñ la jëlal appartement laaj ma luñ la jëlal villa lañ lay jëlal ca Finlande villa lañ lay jëlal ca Finlande sénégalais yi bëgguñu kenn ànduñu kenn ci ñu ma ko sañ wax sénégalais soxor na sénégalais bon na sénégalais iñaan na sénégalais xam nga lu mu bañ ku ko romb sénégalais nanguwul ku ko romb course bi kay moom bu mënul dem sax dalay ñot yow doo dem maanaam doo dem duma dem keneen du dem loolooy Sénégal sénégalais yi bëgguñu kuy dem bëgguñu ku leen di romb boo leen naree romb barke mu xam ne dañ lay ñoddi ba nga ñëw ñu ne la taxawal man duma dem yow doo dem keneen du dem fii lañu naan riigu bu lay boo nga jóg takk sa sër ba mu dëgër liggéeykat nga yaa ngi indi say conteneur yaa ngi war a def sa foire maam 15 jours mbaa 20 jours nga ñu doon tàmm rëkkal foire maam baasagoo baas bi maam musique bi jolleegul maam bàyyi sa xel mi ngay fowee génn ci li nga ne sama bopp mën a gënal du bañ naa la génnal liggéey sa liggéey bii génnal ambiance sa ambiance bii génnal jaay sa jaay bii boo nee da ngay toog di souffrir ndax sénégalais yi li ñuy wax wala soi-disant journalistes yi li ñuy wax mel ni ñoom ñooy enquêteur mel ni ñoom ñooy détective privé mel ni ñoom ñooy juge mel ni ñoom ñooy procureur mel ni ñoom ñooy gendarmerie Kër Massar ba nga bëgg leen a topp jël sa liggéey bi di ko fawe bàyyi sa liggéey bii billaahi di nga wéet jooy sa bopp te doo gis ku la nax man nag fii ci penc bi laay wax ak yow man fii ci penc bi laa la koy riigal Mame Ndiaye Savon génn ci li nga ne boo feebaroon mbaa nga am lu la metti mbaa am nga am lu la naqe sénégalais buñ ko xam yow maam nag lan la maam yow nëkkate da nga doon gaynde waaye doo gaynde maam yow nëkkate muus nga maam yow nëkkate doo gaynde maam nëkkate sa gaynde des na sa ngaynde des na yow doo gaynde Sénégal gii boo mënut a def ak ñoom buñ la rëkkee nga rëkk leen buñ la yéyee nga màtt leen buñ la duulee nga doxat leen barke yonante bi léegi ñu yóbbu la Finlande doo fa am studio doo fa am néeg ak salle de bain doo fa am appartement villa lañ la yóbbu say million nga takk ba mu dëgër dëkkoo dëkk nga ne fa maam naam daraame jënd fa say bagage génn live bi man mii sax dinaa ñëw live fal la dinaa ñëw ci sa foire bi soxlawuma ci yow dara xaaruma ci yow dara doo sama xarit doo sama dara mais dama am ñeewante ci yow heure bi daana fekk baas bi nga takk ko heure bi daana fekk musique bi di jolli yaay faal bu Mame Ndiaye Savon yaay faal yow laay wax muy yow ak keneen ñoo la ñu dem dooleel ko maam man de ci ñi lay doole ci laay bokk incha allah rabbi ci kàttanu yàlla nga mbaaxam ci kaw nag nga doole sa bopp ci kaw nag nga taxaw sa bopp ci kaw nag nga mën a taxaw ndef face ak sénégalais yi waaw nga mën a génn taxaw gis nga nag peccum liir bu neexee ndey jàttee ca mbagg ba nit ki nag ndimbal na ca fekk loxol boroom doo ala finti doo bule puy de doo na sa xandang tere ba ma koy express bi ñëwul ba ci gaar gii wàccee dàmbu guram ak dàmbu kaaritam nga wàccaa rek sa ëmb juddub dëkk bii nga fi nga juddoo fi nga yaroo fi nga màggee fi nga liggéeyee fi nga tekkee bu la kenn distraire te bu la kenn tëye le malheur des gens fait le bonheur des autres fi mu nekk ni ñu bari bég nañ ñu bari kontaan nañ ndax nee nañ maam boobu ba tey laay ful maam boobu ba tey baasul maam boobu ba tey defagul foiram pour lan au nom de quoi looy nangoo loolu au nom de quoi foo ko teg looy nangoo loolu yor sa liggéey li ma gis ñetti conteneur nga wàcce nii Kumba Dia ak Awa Ndiaye xaw ma Ami Ndiaye ñoom rek laay gis si laay fi guddi yow nga xamante ne sénégalais yow la ñuy topp sa kanam gi bu ñu xëyee moom la ñuy jëlee ndékki yow yaay taal say direct di wax say wax ñuy reetaan di xàqtaan di tappate di partage ngay jaay sa jaay tey nga war a mën a toog nga dégg-déggaaral kenn gisu la kenn déggu la ndax lan waxi sénégalais ndax lan li sénégalais di wax ci yow
yow sénégalais bu ñu waxul si yow sax nga war a tiit sa bopp sénégalais bu ñu waxul si yow nga war a tiit sa bopp sénégalais bu ñu waxul si yow nga war a tiit sa bopp xam nga ndax lan yàlla dëgg la bëgg de ni nga mel fii ci réew mi ku nekk bëgg naa mel ni nga mel te yàlla def ko ni nga mel yow la yàlla tànn def la ni mu la def bu la yóbboo nga jël sa jom ruy ko ba mu te boo koy ruy bu ko ruy bu diis dalay gaaw a suur bu la yóbboo nga jël sa jom ruy ko ruy bu oyof te nag bul jël kuddu jël ko rek nga dañaxu ko naan te toog liggéey sa liggéey bii liggéey sa liggéey bii ñee ngi naan porter plainte kii ñee ngi naan porter plainte kii bu porter plainte kenn maa xam nga ne juge bu mag bi kii la mën a plaider dellu sa la robu avocat te bu la jëlee ba condamné la doo mën a def appel te doo mën a gis juge boo xamante dina la wàññi sa peine ba kook ñoom balee nag rabbi sama waati wala di yàlla day àtte ñaar ñu xeexu balee nag borom mbaar bu réy bii rawatina muy weeru koor defoo leen waxoo leen lu dul di liggéey sab liggéey ba coowal borom ñaari tuddi jege ñu jàpp ci ñi ñuy jàpp di say employé lu ne nga dégg yàlla setal la setal sa jëkkër nga daalee dem def ji li nga xamante ne mooy tas yàgg sa jëkkër ngeen weex tàll ñu perkaat ku leen bëggoon taasa sa mun leen a taasa ndax yàlla weexal na leen waaw bu ñu toogee ba 10 jours après wala 15 jours après ay journaliste su toog di tudd sa jëkkër yoon tuddagul sa jëkkër yoon woowul sa jëkkër yoon waxul sa jëkkër dara ñoom journaliste ñooy wax maam baleen sa der bii ak sa yàpp jëkkër def ko addiyee sëñ Fallou def ko addiyee sëñ Fallou nañu nekk si sa der bi nañu yàpp nekk si sa yàpp bi nga def ko addiyee sëñ Fallou lu ñu woor lu ñu am ci lu baax rek yàlla sotti la ko lu ñu am ci lu baax yàlla sotti la ko man rek maa la waxoon noppil waaye bi may wax fii noppil dama ne la waaye joué wu ma may leen ma Mame Ndiaye laay waxal ba pare joué wu ma man maa ne la noppil tappatalee ma live bi mu ngi bëggee te ngeen di abonné waale ci compte bi dama may doole da leen di abonné ci compte bi li ngeen di daal pés bi ci kaw jàmbaar nga gaynde nga liggéeykat nga man lii rek a tax nga neex ma waaye ñetti fan yi gisuma la fen te man leer na ma ne voyage woo ndax man xam naa ne ma booy voyage di voyage ba Korité di waaj a ñëw nga wàccee ñetti conteneur doo ci voyage xëy na kay coowal sénégalais yi nit rek nga munoo romb nit munoo weesu nit yàpp la rek ak siddit daa am lu xaj ci doomu aadama am lu xaju ci doomu aadama am na loo xamante ne doomu aadama antanu ko waaye jëlal sa der bii ak sa deru jëkkër ji nga def ko àddiyee sëñ Fallou ñoom ñi di wax ci yow ñoo xaj ci yow waaye xajoo ci ñoom ba leen ñu wàccee la say bàkkaar ba leen ñu jox la ñoom seeni yiw te nga doxal te nga xam ne nag yaa ni toll foo jaar moom cere ji moom boo ko bombul sax di nga ci mëq boo ci mëqul dinañ ci taqal ndax fi mu toll nii guddi ñu toll nii macha allah chapala car rapide Njaga Njaay autoroute ila dem Touba réew mi fi mu toll nii lu waaye bëgg mu neex boole la ca te réew mi fi mu toll nii Mame Ndiaye koo fi gënu la te réew mi feex nga ba marqué fi sa empreinte te marqué woo fi empreinte bu ñaaw liggéey nga fi woote commencé si zéro ba di nga yegg si du ku la dooleel ku du ku la jàppal ku du yàlla ak yorante bi ak sëñ Fallou mi nga yaakaar ba nga doon li nga doon te boobu ba tey nag li ñu naan Mame Ndiaye yépp du loo def lu la xamee def la mbaa lu la xarit def la xës jéem nañ loo takkalee côté bu ne ñu fekk ne ba buntu yëpp nga fàtt dangaa weex tàll ni perkaal ku la bëgg a takka sax mënu laa takka ndax tas da ñëwul ci yow tàll na la sunu borom defal sëñ Fallou teg la loxo moo tax foo jaar coow li bañ ñu ne deetuwaay nga fël ak ñu nag fuu li moom masula gëm ci yow nga def dañ ñoo defal kot ci fuu nga def kot takk jot nga def takku jàkka bu la neexoon def rumbaay wala mbumbaay xale bu ndaw nga mais defoo ko nga sëy ak sa jëkkër sëy bi nag ñëpp a bëgg ci say noon seen xol yi di metti
ñu ne déet foog ñu ut loo xamante ne nii dañu la ci jéem a takkal xool gisuñu jéem mënuñu fi maam loo fa bëggati nag jàppuloo jéeri loo bëggati dékkati nag toora da samba ngaari jamaa loo bëgg a dékkati nag xaapulaar bi yow sa yaay taxaw gërëm la ci àdduna wërngal këpp te neen naa la doom ju ndeyam gërëm xolam sedd ci moom ba ndeyam gërëm ko bu la yóbboo bul dem fenn jartul ut sëriñ am nga sëriñ boo xamante ne moom bés bu ñaanee ñaanam du takk te bu ñaanam jàppee dootul bàyyee te muy ñaanu waajur ñu ne deetawaay sa baay ji mooy baay barke baay mooy bay rek sa baay ñaanal la nga jël sa rak ku ne nga teg ko place maam nga jóge ci 0 ba ci euro ay maam nga génn ci li nga ne 0 ba euro maam xool ma man euro laa commencé ñëw 0 yow 0 ba euro man euro 0 xoolu Fuuta Tampi démb euro Fuuta Tampi 0 tey yow 0 démb tey euro xanaa du yàlla la misaalal boppam te boobu ba tey suñu borom la teg loxo ah dëgg la di moom 0 ba euro man euro ba 0 ah noonu la di il faut savoir dire les choses comme ils sont ah waaw dëgg la te yàlla na la jik yàlla doo sa njiglaay waaye maam nag da nga war a génn nag man boog man xaaruma nga woo ma wax fa dëgg yàlla jigéen nga may jigéen ngay jigéen ju jàmbaare di xale mais xale bu am fulla xale bu nangoo liggéey ba yàlla def la tey lim la def te li ma neex ci yow mooy du kenn ku ñemee taxaw gannaaw yàlla ak yonent bi ak say ñaanu waajur du kenn ku ñemee taxaw ne maam Ndiaye maa ko dooleel wala maam Ndiaye maa ko jàppale wala maam Ndiaye man maa ko lebal xaalis yaa commencé ca marché zeng ca suufu taabal ya ca pain au lait sec ba ca mbuusu ndox bu ñaar dërëm ba tey ci immeuble yi ba ci bitig yi macha allah yow képp yàlla sunu borom téye la maam kon loo bëggati lu waaye wax je m'en fous metti na nag metti na lool ku mu doon woon yow di yow saa yoo xëyee ñaari fanoo ñett ñu jéem laa gàkkal wala ñu ut lu ñaaw lu ñuy teg sa kaw loo yëgul loo tinul ngay xale bu ndaw di jàmbaar di liggéeykat di yokk ci nga xam ne mooy développement wu réew mi yor ay employé ñun ñëpp ñu war laa taxawu war laa jàppale war laa dooleel mais saa ñu xëyee dina jéem a suuxal saa yu ñu xëyee dina jéem a gàkkal saa yu ñu xëyee dina jéem a yóbbu si suuf saa yu ñu xëyee dina jéem a gar say tànk vraiment metti na neexul tey ñun ñi tey surtout ñun jigéen ñi tey ñoo waroon doon sa bouclier ñoo war a dooleel tey